yàlla na yàlla barkeel. amiin dégg nga. waaw na ko fexe daal léegi nañ dem feneen. waaw kooku maye ko nii dafay yomb waaw dafay yomb te waaye nañ ko maye rek. waaw bu fexe ñu bind ko suuratul Kahfi juróom-ñaari yoon. salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission wax si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah chef bi. ñu wax ñi dañu seetaan rek bu ñu fàtte bës cloche bi ngir mën a abonné si suñu chaîne di am suñuy notification saa su nekk di la wax ne adresse bi moom moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nekk ca Golf Sud numéro téléphone yi moom moo nekk nii muy 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 ñuy rafetlu bu baax a baax seeni commentaire sëñ bi tey dañu bëggoon laajte rek dañu bëggoon am secret koo xam ne nii tànk bi dafa dëgg liggéey lan nga si mën a dimbalee. waaw ku dëgg liggéey léeg-léeg nga gis ndeysaan gone di dugg ci yoo xam ne da nga koy aaye mu dëggal bopp sànq rek laa ci doon waxtaan ak gone mu ne ma diw da daan toogal ci mukaay diw sànq la ma koy tàgge daatama agsi fii la ma koy tàgge waaw comme ngelaw rek moo ko jàpp di daw si yaram bi ba mu ne mu koy yóbbu muy faatu kon gars yi dañuy defante te bu moyee te ngeen doon groupe xam nga dañ naan ñoom diw waaw ñoom diw moomu nag dañoo laaxaale te léeg-léeg nit yabal jinne ci nit ne ñoom diw jinne ja moom dana def devoir am bu demee ci diw moom mënu koo jàpp ka mu dajeeg rek yàqu ga te mag ñi dañ daan samp exemple tey mbër dañ ko mag ñi dañ ko daan dem ba ci guy ñu samp ko loo def mu dem ca guy ga da ngay jekk saay bu waree dajee kilifa dëgg boo demee da ngay fekk guy ga yëpp roos nga xam ni kii lan nañ ko doole bu nekkee nit ka nag dafa am gàllaaj loolu guy gi day daan du ko te nit day daanu nga xam ni kii dañ ko waroon a rey waaw léegi nag yooyee dafay day jaral gaa yi lu ne am ñoo xam ne kenn mënu leen a jàpp te doo dugg seen kër jël la nga xam ne moom la ñu dundee def ca liggéey bi mënul ne mënoo leen a jàpp te jëloo ñu lekk ceeb ba loolu ruus ceeb boobu ruus comme ni ñu dank bi ruus loolu moo tax kuddi na ko gaa yi di bàyyi kuddu mu tibbee kuddu loolu ruus wala dànk loolu ruus bu nit ki fexee ba jël ko rek bu ko ci jàppee da koy jàpp am ñoo xam ne mënoo leen a jàpp lu dul dangaa dem ba seen biir lal nga def fa la koy def mu jàpp am ñoo xam ne mënoo leen jàpp lu dul dangaa dem si guy gañ ko def am ñoo xam ne mënoo leen a jàpp lu dul ci dangaa dem ci biir bàmmeel léegi nag yooyu yëpp dafa am ñoo xam ne mbir mi da leen di jaral tey bu nekkee làmb wala muy artiste ñu gis ni kat artiste bi ba mu jugee la diw mii suulu ñooñ bu ñu xoolee ni ñoom suul nga leen rek da lay ni jaral léegi nag su ko defee suñu defee la ñuy def bu nekkee artiste ñu def ko ci baatu néew dootul waxati wala waxam dootul safati kenn ndax néew moom dootul waxati lu yëg lu waaye yëngu ñu bàyyi ba néew bañ dugal ko ci biir bàmmeel ñu def ca la ñuy def suul ko daal ko koy sexal xam nga lu ak si fii moom ci baat moom kenn dootu xam léegi nag su ko defee kooku baat bi ñu téye ko muy way wala di def effort dara du sotti ndax am na woykat yoo xam ne gis nañ ci lañ leen yàq ba tey mënatuñ wéy lu neex même seen wéy day gën wéy bi day neex waaye mënoo koo dégg mu neex léegi nag fekk kooku dañ koo sampul am ñoo xam ne ni ñu leen sampee mooy ma ngi mel ni nga rey dañ leen di rey daal ci baatin am ñoo xam ne boo leen di samp gi buñ ko liggéeyee ba noppi da nga koy laxas juróom-ñaari perkaal nga jullee ko néew dégg nga daal di koy jël boo jëlee kii bi bant bi boo koy dugal duma ko jàngale fii nag xalaatuma boo koy dugal jat gi li ci mujj rek li mujj ci jat gi dañ naan ko jotoo naa la suuf mi nga xam ne ku dem ba ko fi te kuy ñëw fekk ko fi léegi nag nit ki day dee baatin ci baatin buñ koy wër mooy comme ku dee xam nga ku dee moom mënatoo koo liggéey léegi nag nit ki day dee ci baatin mënatoo koo gis léegi nag da ngay sànni lu ne ci diw doomu diw fekk kooku dee na te ma ngi dund ci nit ñi mais ci baatin dafa dee waaw dégg nga loolu beneen xeetu xam-xam la léegi nag man ni buñ ko sampaan nit am boo xam ne dañ koy def si kuur suñ ko defee si kuur wax ca lañ cay wax dem ba ca xàmb yi samp ko fa muy ci guy ga wala fa nga koy samp yaa xam garabu daqaar la wala guy am boo xam ne buñ ko liggéeyee ba noppi boo wax li ñu wax bopp kuur gi mooy jiitu téere bi mooy jiitu bopp kuur bi ñëw am boo xam ne bu ko sangoo bërëb bi nga ko sangoo bu fa xaaj pour nga xam wér na rek jëndal bay de nga bàyyi ko mu daw côté boobu
day dee léegi bëy bi du sori mu ne quart de tànk yi day dee nga xam ni liñ ko sangu wér na bu fa nagu jàmbur jaaree day dee tànk saafara si wowut nit it bu fa jaaree day dee te ku ko gis gumba ba illaa yow mi diini dootoo gis bët yu ko gis dee waaw moo tax man lii baax moo tax daal gàllaaj am na ku naan gàllaaj amul dañ laa jàppagul dégg nga léegi nag buñ def yenn yi bu xasee ba jàpp jeex na yenn yi bu xasee ba jàpp jeex na ndax pouvoir lay doon léegi nag pouvoir boobu nag si boppam nit ki si boppam moom dafay am xëy ba goo xam ne moom ci boppam liggéey ko loo liggéey foofu lay jëm moo koy muucu am ñoo xam ne ci mbaam lañ koy def dañuy jël gàllaaj gis ñu sangoo ko jël saafara si ndaanal ko mbaam bi loo def ci mbaam bi la jëm te mbaam day fayu loo def mu jëm ci mbaam bi nga ñëw fekk ko mu am alal jurul jeex takk fa mbaam nga naan kii moom xanaa mbaam lu mu koy doyee ki bëggee na nangam fekk mbaam bi gàllaaj la fa bu mbaam boobu deewoon 8 heures 9 heures mu jënd beneen teg ndax mooy gàllaaju kër gi boobu it dafay guddal fan secret yooyu yëpp a ngi fi doo ko liggéeyal n'importe kii waaye nit ki da ngay xam ne kii du tooñkat ba noppi liggéey képp a ko tax a jóg nga liggéeyal ko am boo xam ne tey ji boo ko defalee nit ki buy sañ ci këram moom nga koy booleek ay xeer mu gas ko suul gis nga bu ko suulee ku mënut a jël xeeru dënnu yéey ko ba mu doonu sungu mënu ci moom dara yooyu yëpp ay xeetu gàllaaj la léegi nag ki joggi liggéey dañuy dellu ci mbaam day wut dàllu mbaam muy tànku mbaam muy dàll gi moom lay fexe mu ut ko mu wut ci ba mu mat juróom-ñaar mu wut juróom-ñaari pont miir pont yi ñuy daaj ci miir mu wut ci juróom-ñaari pont miir mu jël loolu mu xooj ko def ko saafara bàyyi ba mu guddi ba ñëpp tëdd mu jël saafara si sangu ci lépp daanu ci suuf bu noppee mu jël dàll mbaam yi ak kiiwu mbaam bi ak pont yi mu jël loolu yëpp ëmb ko daal di dem ba gétt boo xam ne mbaam moo fay fanaan mu gas ko mu suul ko fa bu mbaam bi tëdd see rek liggéey bi toj ma mayewaat nag beneen bu nekkee te dañoo dugg ci mbaam moo tax nga dugal ma ci xam gis nga yooyu du yoo xam ne da ngay tëb rek jox ko nit waaye dañoo dugg ci yu garaal te dañ maa tàggee sànk gone gu ci faatu gis nga tey jii nii nit ki buñ ko liggéey bi jàpp ak doole mu na wut seede yàlla na wut neefere mbaam liggéey bi bu jàppeek doole na wut di neefe lu ko daw laay joxe yaayay na wut neefere mbaam bu wutee neefere mbaam mu wut doomu taal mu boolee kook moom ak salaw liit nag du dara lu du mbaaru maam yàlla garab gi naan mbaaru maam yàlla mooy salaw liit am ñu naan calaw liit am na ñu naan salaw liit moom la koy booleek ak ndoxu géej mu ci sangu doomu taal boo amee bu jàngu bi moom nga toj dëkk bi doomu taalu jàngu bu ko amee mu toj dëkk bi salaw liit mooy bu église bi déedéet bu jàng mooy daara bu jàngu doomu taal a jàngu waaw dégg nga mooy bi ñuy tiim di jàng alxuraan dégg nga moonte église seen sondeel yooyu sondeel ak dërëmu làbbe xam nga ko waaw ci yor benn secret boo xam ne sondeelu xonk yi ngay ut ak dërëmu làbbe boo ko wér barxóot la nag boo ko wérlee ba pare kéemaan daf lay yomb mën nga toog ak nit ñi ba si ak def nii rek ëf rek mu commencé di génnee safara wala tàkk-tàkk ñu commencé naan diw naa nga fekk kii man da lay yomb lépp barxóot la dégg nga tey day ubbi nit dégg nga waaw liggéey boobu day ubbi nit léegi nag bu ko defee nit ki buñ jéem a dugg sax foofu balaa moo ci émission bu ko defee nit ki tey bu utee doomu taal ut neefere mbaam ngonk ut kii ut salaw liit ut ndoxu géej boolee loolu sangu ci juróom-ñaari fan lu mu fekkoon ci yaram bi daf koy dindi ba mu set waxatuma la liggéey bu mu joggi liggéey bu ñu ko sànni sax mën na koo toj waaw loolu lu baax a baax si dindi bi liggéey nit ki bu fexee bañ lépp loo xam ne waaye ma ngi koy def moom si boppam buñ ko ci visé duñ ko nattee duñ ko jàpp gis nga bu fexee bañ bindal ko sóoratul Kahf juróom-ñaari yoon yàlla na yàlla barkeel dégg nga waaw na ko fexe daal léegi nañ dem feneen
waaw kooku maye ko nii dafay yomb waaw dafay yomb tamit waaye nañ ko maye rek. waaw bu feexee ñu bind ko sóoratul Kahfi juróom-ñaari yoon. mu fexe ut dimbaraay mooy xeeru sew. waaw mu fexe ut ci juróom-ñaari xeeru sew def ko ci biir saafara di ko sangu gis nga foo ko jàppee mu rëcc même boo defee liggéey sax yaramam dala koy wax. bu sangu soo defee liggéey biir buy metti wala dana ko wan ni carrément liggéey bi da nga koo lekk wala ñu sànni la ko sa yaram. waaye foo ko jàppee mu rëcc moom. waaw mën nga ko liggéey léegi mu jàpp ba ngay espérer ba naan jàpp naa diw mi nga xëy kenn ñëw may ko benn saafara mu sangu ci liggéey bi toj. dégg nga wala nga koy wër ci seet doo ko gis. waaw wala nga bëgg koo yàqal dara doo ca daj. yooyu yëpp daf caa am moo tax kaaraange rek a wóor. dégg nga kon yooyee na ko nit ñi di jëfandikoo. dégg nga ndeysaan góor gi loolu la moo ne ma sóorutu ba buñ dugg foofu sax temps baa ngi dem. temps baa ngi jërëjëf mucc ak mos kontaan nañu. waaw ñu am mbégte doon dalal Serigne Aliou Ndiaw. di leen wax ne adresse bi moom moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nekk ca Golf Sud. numéro téléphone yi nekk ni muy 78 287 25 44 benn bi di 77 853 65 95 boo ñëwee ba ci jumaa ji rek incha allah boo ñu woowee ci ñaari numéro war nga envoyé message ci WhatsApp li lañ la guidé ba nga dugg ci biir kër gi. di leen wax ne bu leen fàtte abonné suñu chaîne ngir ngeen di jot saa su nekk suñu émission doon am mbégte doon leen dal dinañ jox rendez-vous suñu beneen émission wax ci xam-xam.